sëriñ Ahmadou Badawi Mbacke di kenn ci njabootu sëriñ Mouhamadou Fadal Mbacke ibnu Xaadim Rasul moom jëmm jilee mi ngi gën a jamono ci tàmbaleb atum 1960 sëriñ Fall daal di koy tuddee sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne nii ab boroom xam-xamu suufi la woon bu dëkk Égypte moom sax moom mooy fondateur tur bi ñuy woowee Ahmadiya ginnaaw ba sëriñ Fallu Mbacke demee Màkka ci atum 1928 tase fa ak moom ci la ñu daal di am ay diggante yu rita xaritoo tax sëriñ Fallu daal di koy duppee sëriñ Ahmadou Badawi Mbacke mi moom sëriñ Ahmadou Badawi mi ngi tàmbali am njàngum alxuraanam ci dëkk bu ñuy wax Taïba Dakar ci mbokkam mu ñuy wax sëriñ Moustapha Sylla ibnu sëriñ Masayar Sylla ginnaaw bi itam mottali na am njàngam ci ay xeeti xam-xami diine yu takkoo takku fii ci biir dëkk bu sell bi di Touba ci jumaay Touba ci sëriñ El Hadji Mbacke Jaxate ginnaaw bi ngir sàkku xam-xam ak gën a yaatal li nga xam ne moom moo jëm ci yeneen xam-xami diine yi ci la daal dem ci dëkk bi ñuy wax Ndar ngir daal di fay jànge ci institut Al Azhar bu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke ibnu Khadim Rasoul foofale fa la jàngee arab waaye itam ay téere yu takkoo takku lu ci mel ne Daaliya Muxaddimaat ak Xaririya ak Shuara téere bi ñuy wax Xilaasu Zahab ak yeneen téere ci ku ñuy wax Sëriñ Siyaan waaye itam mu jànge xeeti xam-xam yu takku te yaatu waaye itam yu moderne ci Serigne Samba Ndiaye mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur institut Al Azhar ca yooyu jamono ginnaaw bi Serigne Ahmadou Badawi Mbacke jotee certificat élémentaire d'excellente qualité ci institut Al Azhar ci la daal dem ci réewum Égypte tàmbali faa jànge ci yenn ci ay école ba am fa la ñuy wax certificat secondaire ci atum 1986 ginnaaw bi ci la daal dem ci université Al Azhar ci faculté commerce ak administration foofu le mu amay fa ay lijaasa yu takku lu ci mel ne ay lijaasa ci comptabilité publique ci atum 1989 ak 1990 ginnaaw bi ci daal di dem ci réewum France te institut supérieur bu science économique ak sociale li nga xam ne dañ koo affilié université bu Sorbonne ginnaaw bi tam ci la am li ñuy wax certificat de 3e cycle spécialisé en économie du développement maanaam lijaasa yoo xam ne ni day jëmmal ne moom mi xam-xamam màcc na jëm ci wàllum koom ak li nga xam ne moom moo koy yaatal ginnaaw bi foofule am na fa yeneen lijaasa yu takkoo takku yu firndeel ne moom Serigne Ahmadou Badawi Mbacke am njàngam ci lu jëm ci wàllum finance commerce ak lu jëm ci wàllum développement ay lijaasaam kawe na ci ginnaaw bi ci daal di ñibbisi fii ci réew bu Sénégal l'organisation d'unité africaine nag daal di koy jël ngir mu liggéey foofale waaye terewul moom Serigne Ahmadou Badawi Mbacke mu daal di fay bàyyi lépp ngir ñëw liggéeyal maamam di tedd ji Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fii ci dëkkam bu tedd bi moom Serigne Ahmadou Badawi Mbacke di yëngatu ci ay mbir yu bari ci lu jëm ci wàllum koom-koom waaye itam lu jëm ci wàllum développement ci xilaaf ak Serigne Saliou Mbacke ci la ko joxe ndigal ngir mu daal di sos li nga xam ne moo di ab zone industrielle ci dëkk bu sell bi di Touba jamono ji moom mooy coordonnateur bu daayira Rawdu Rayaahin bi nga xam ne moom moo lëkkale mbooleem boroom xam-xam yi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba